Apa yang lesbian ini? Apa yang lesbian ini mainan? Di jalan itu yang kita kau sendiri mau nak tengok tu dia. Mesti agori ala kita ni dek. Yang ada kali, yo eh, yo eh. Oh, fighted. Wei, just di pani dah negeri. Yo, ina. Kau ni yang main ikan harap gue sih. Gas. Ya imbam yo hari ni itu ni kan ada di kota nyak mu apa lagi apa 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 kamu jangan nyapa aku kan ya dah corokan yo kayak ini mau kota nyak apa lagi ini wil bos oh pop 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 kalau bilang nggak sama tan ya pan ya lah yo eh kam bosnya na balal sadam lu masih ibai nggak marah regli kan tatu anak yo boltu yo mu absati nga kon bi yeb ken oppone tout sa sac ya suñu drapeau senegal kon bo dug am nga fa dal et pour terminer yow tout yow mom bayna la effet sonore ay doxal budu won fajé de nga bu yag ndax xeb nga pousse et pour terminer yow okocha say sen yu beur ngay melni kuy rendre hommage esclavage may wax nga nan dag may sand say musiba heureusement ba say musiba naru lay sa bay bu la ne dina ray sa ndey gem ko al mamburu ma xol ma xol ya may doglo sax bu may mer di dog ni la mel même bi may def ciado sax ser moi oh my god god man ko na woro loloy mo degu sama kaw quoi ya tara fondre sama ki bi quoi sama bari wo oh my god taxaw ci kër gi ndirit farat melni ku nek ci guerre mais bayal bama lekal ko 10000 petit pois rek dina xamne ben donj bu ne bal la de jang jay lay jaji fal ak ma chamba neena fal la neena dem bak neena xeri fal ma ci la jor ngoni la tir job ma dupe joba ju beccatu la jor ngoni la tir job al buri biram penne gene biram penne gene ay sen jay borom bu gari bi gi sangu len jay lay la mbokum yaayu wal fiq ni de musse fall lam sey def deug reyna lay lay la mo bu dikke da ngay wax li nga beug rek mu def deug li jeex ba jang jalle jajj fa la nexa tag